ok asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokki président Ousmane Sonko ñu ngi leen di nuyu di ziar di leen ñaanal jàmm alhamdulilah di ko sàkk seel Mamadou Bamba Sall ñu ngi lay ziar bu baax di sof suñuy kàddu say kàddu tey dañu am suñu benn collègue patriote ñu koy wooyee monsieur Ndour monsieur Mor Ndour mi ngi ci groupe bi ñu bëgg a ànd ak moom ci benn waxtaan bu ndaw rek lu jëm ci wàllu son excellence le président Ousmane Sonko visite bi nga xam ne def na ko en France discours bi fa tenir ak lu jëm ci wàllu quelques actualités actuellement qui se déroulent en ce moment dans le pays et à l'étranger kon monsieur Ndour fekkee mi ngi dégg rek incha allah dinañ ci ànd ak Mamadou Bamba Sall ñu feex ay quelques waxtaan ak ay laaj ak ay tontu incha allah mais première question comme ni ko sëñ Bamba waxee rek nga ñëwoon ci son excellence son discours après on verra le reste incha allah barakallahu fiikum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki président Sonko ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Mouhamed Bamba Sall mii nga xam ne moo nu introduire sànq ak Serigne Abou Mohamed mi nga xam ne moo topp ci moom di ci jaare nag di nuyuwaale ñëpp rek comme niñ ko waxee groupe bi moom groupe bu am solo la groupe la yaakaar naa man bu ma jàpp ne participer na positivement ci accession wu patriote yi ci pouvoir bi loolu lu ma jàpp la ndax déjà li ko waral mooy groupe la boo xam ne bu teel a sosu la man maa ngi fàttaliku defe naa lendemain élection présidentielle 2019 maa ngi fàttaliku ca suba ga defe naa ne man lañ ma dugal ci groupe bi pour di waajal 2024 alhamdulilah nag waajtaay woowu ñu nekkoon ak yéene bi ak bëgg-bëgg boobu nga xamante ne ñi ko taxawal amoon nañ ko dugal ci ay nit boobaak léegi ñuy xeex lu ne ñu daj ko ci biir groupe bi itam ay nit sax wax dëgg yàlla bokkoon ci groupe bi ñu jàpp leen tëj leen kaso ñenn ñi ñu exilé woon leen lu baree bari daal jaar fi waaye terewul groupe bi moom boobaak léegi jàpp naa ne ay wax jóge na fi yoo xam ne ay kilifa dégg nañ ko ndax wax dëgg yàlla boroomi xel a ngi fi ñoo xam ne dañ fi faral di def ay analyse yu ama am solo jàpp naa ne bokk nañ ci am na daal plus ou moins nu ñu participer ci projet bi ba mu accédé fii mu accédé kon alhamdulilah ci bokk ci groupe bu mel noonu loolu introduction la woon balaa may ñëw ci waxtaan wi leneen li ci topp muy ni ko Sëriñ Bamba waxee muy ñu jéem a waxtaanee actualité bi wala ñu joxe ci suñu xalaat bopp en tant que kuy seetlu scène politique bi waaye di seetlu itam di nekk ci réew mi nekk itam koo xam ne patriote la suñu parti nekk au pouvoir ñu war a participer itam ci lépp loo xam ne day vulgariser liggéey yi nga xamante ne ñi nekk ci bopp parti bi ñu ngi koy def maanaam ñi nekk ci pouvoir bi muy président Diomaye Faye président de la République waaye président Ousmane Sonko itam bi nga xam ne mooy président des patriotes donc kon lépp lu nu gis ne ñu ngi koy def dafay jaadu émission yu mel nii di am ñu di ko waxtaane di ko gën a fësal ngir mu gën di tasaaroo ndax am na ñoo xam ne seen nekkin ci groupe yi WhatsApp yi wala ci réseaux sociaux yi la gën a nekk sax ci di seetaan télé wala ñuy diglu rajo donc kon ñun bokk na ci ni ñu taxawoo woon parti bi bañ accéder au pouvoir itam dañoo war a def lu mel noonu taxawu parti bi itam ngir ñu mën a gouverner aisément loolu li tax ñu koy wax mooy dafa am ñu nekk ci wet gi ñoo xam ne xajamal rek a leen tax a jóg bu patriote yi nag amul pas-pasu nañu defoon nga xam ne endurance lañ àndaloon persévérance gëm li ñu porté muy projet boobu jàpp ne mooy defal réew mi te loolu ba tey ñu gën koo gëm waaye aaje nag temps donc kon du ñu bàyyi rek ñoo xam ne yore nañ réew mi ñenn ñi 40 ans ñenn ñi 12 ans wëlbatiku ñooñu ñëwaat naan ñu nii ngeen koy defee nii ngeen koy defee ndax ñoom dama jàpp ne suñu mënoon kenn du leen fi jële di fi teg ñeneen donc kon loolu wari ñu leen a bàyyee ak terrain bi ñu di ko occuper di wax ay naxas xandan donc nag ci siyaas boobu man la gisee ne muy man muy keneen émission yu mel nii saa yoo xamante ne ay activité pouvoir bi ñu ngi koy def jaadu na
ñu ñëw waxtaane ko kon loolu mooy li ñu nar a waxtaane ci actualité bi. ni ko sëñ Bamba laaje nag discours bi nga xam ne président de la République Bassirou Diomaye Faye def na ko Paris mu def ko ci xew-xew tàggat yaram boobu nga xam ne ma nga fay xew ñu koy tuddee les Jeux olympiques nga xam ne xew-xew bu mag la ci wàllu sport dañuy wax ne sax mën naa am ne mooy xew-xew bi gën a mag en termes de présence personnalité politique ak ay personnalité yoo xamante ne ci wàllu koom la ñuy yëngu muy ci wàllu économie ak wàllu finance xew-xew bu mel noonu nag buy am ñu invité la ca son homologue président Macron invité ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ci xew-xew boobu déjà ci invitation bi rek des cee war a taxaw ndax ñu fàttali ne Bassirou Diomaye Faye dem na Paris wala dem na France ñaareelu visitam waaye ba tey nekkagul visite li ñuy tuddee visite officielle wala visite d'état maanaam ngoo xam ne état moo jóg di seete état nga xam ne ci wàllu partenariat lañu war a waxtaani ñii ay ministre am toog ñii ay ministre concerné yi toog ñu élaborer programme yi nga xam ne partenariat bi war na cee porter fii ak mandat bi wala fii ak ay at ci kanam loolu amagul waaye terewul boo seetloo dafay mel ne Macron moom bëgg na kaa forcer ñu amal foofu benn visite d'état boo xam ne dañ ko koy jagleel tubaab yi dañu mën a dox ci xelu nit maanaam li ñuy tuddee li xale yi di wax dañoo mën a dox ci maayin invitation yooyu yëpp xëy na bu njëkk ba du moom waaye fexe na ba mu demee itam dajee am digganteem ak moom yooyu liñ ciy jublu rek mooy miinal ko boppam ak wane ne kat ñoom liñ doon wax toujours rek day mel ne soxla si ñoom France dañ koy am di fi ñëw donte sax la ko fi yóbbu moom du président bi moo tax état wu Sénégal itam wax dëgg yàlla ñi ne ci kaw di ay nit yoo xam ne boroomi xel lañ borom bopp lañ rawatina président Sonko moo tax jeu de mots yi sax dafay am solo visite yi sax duñ ko suñuy dem dañuy wax sur invitation de diw loolu rek pour am lu ñu bàyyi xel maanaam ñu yéen a ñu woo ñuy ñëw mais ñun soxlaa guñu pour ñëw parce que réew ak réew buñ dee ñëw ñaare président bi nga xam ne mooy dem ñaare mun naa am initiative jóg ne day def visite d'état ci réew tel comme ni nga xam ne agenda bi mu am ba mu toogee ba léegi mooy dafa mel ne moom dafa privilégié dem seeti réew yi Afrique yi ñuy wër ba pare soog a continuer nag xëy na ci adduna bi yaakaar naa ñi ngi waaj benn visite boo xam ne bu moytuwul Chine lay dem fan yi kon day mel ne boo moytuwul première visite d'état bi président Diomaye war a am en dehors de l'Afrique da mel ne daf ko war a defee en Chine loolu nag dafay nekk benn junj bu am solo ci président européens yi wala boog président Macron rawatina France donc kon loolu am na solo muy forme boobu nga xamante ne suy dem day dem sur invitation la ko fa yóbbu itam ba mu demee gis ngeen ne ñaari fan la wax am daal di dellu si loolu itam fulla lay wone ñoom demuñu pour di tourisme comme président africain yu bare bari bu ñuy dem Europe day mel ne dañuy yóbbaale gàngoor gu dul jeex ci seen avion yi suñu demee ñaare duñu fa def dara occupé ay hôtel di yàq contribuable sénégalais yi wala seeni réew toog fa fan yu dul jeex mel ne koo xam ne tourisme moo la fa yóbbu dara doo ko fa def sax ñaare soog a ñëw moom nag gis ngeen ne fulla la doxi wan ca bu njëkk ba yàggu fa daal di dëpp fulla la doxiwaat ci bii itam yàggu fa daal di ñëw ñu teg ci nag di wan France toujours ne ñun nous sommes un état souverain maanaam état lañ bu moom suñ bopp terewul nag pare nañ pour bépp xarit boo xamante ne état wu Sénégal amoon na ko ñu téye ko mu continuer nekk suñu xarit waaye nag loolu comme ni ko président Diomaye waxee ci discours am yu bari mooy un partenariat boo xam ne mutuellement gagnant maanaam kenn bu nekk da nga ciy gis sa bopp loolu lañ gëm ba tey donc loolu bu ngeen ko accepté falilahi alhamdu ku ko accepté wuti itam du ñàkk ci adduna bi moom ni mu ubbeekoo léegi am ñu ko accepté ñu dem def ak ñoom loolu kon defe naa ne loolu la ñuy njëkk a jàngat ci discours bi banaa may ñëw ci contenu bi dëgg-dëgg suñu digganteeg France dafa am solo
moo tax buñ ciy wax itam danañu wax ci visite di mu fay dem waaye dinañ wax itam ci doxalin yi ak média français yi ni ñuy gisee boo leen dee seetaan ñoom ni ñu gisee visite bi première visite ba bi mu demee ci sommet boobu nga xam ne affaire vaccin la woon bi ma seetaanee France 24 dama déglu journaliste bi ne bi muy def élément ci loolu ci dalal gi Macron dalaloon Diomaye journaliste bi dafa wax ne li mu seetlu daal moom mooy daf ko accueillir cordialement maanaam accueillir na ko ci anam goo xam ne respecté nañ protocole yi daawuñu gis li nga xamante ne président yi nga xam dañoo yore réew yu mag bu ñuy dal président boo xam ne dañoo jàpp ne réew mu ndaw la yor maanaam accueil bi day mel ni dañ ci wanewaale te loolu diplomatie la ñoom ñoo koy tay di ko def dañ ciy wanewaale benn xeetu xeebeel ñaare ci ni ñuy toog ak yow table bi ñuy teg mun na caa dellu wala buñ lay gàttandu si tapis rouge boobu ñaare ñu lay jël fee niñ lay nuyoo mën na caa feeñ di la tàpp ak yooyu yëpp ñoom tubaab yi bi ma seetaanee élément boobu ñoom dañ ne loolu amul en tout cas un président ñëw na ñu accueillir ko cordialement yi nga xamante ne mooy respect li nga xam ne mooy protocole bi président war a dalale président yëpp gis nañ ko mais nag gisagun ñaar ñoo xam ne dëgg-dëgg mel na ni kii daal maanaam yàpp na ko yàpp gu toll ni mu daan amee ñoom nag waa ji bi mu tege da caa yokk itam benn commentaire ne ñun daal jàpp naa ne daal gis nañ benn président bu ñëw boo xam ne pour un pays souverain la indaale donc loolu am na solo kon ñoom forme boobu di feeñ rek déjà dafa am solo balaa ngay ñëw ci continue bi beneen deuxième visite bi nga xam ne moom la dem ci JO yi léegi nag foofu moom ci laa man li ma gis Bassirou Diomaye Faye liggéeyu président Sonko man laa ci gis maanaam Sonko mu taxawoon di wax ci kanamu tubaab yi lam doon wax ay at ci ginnaaw lim gëm moom laa gis Bassirou Diomaye Faye doon ko wax moo tax ma gën a am yaakaar ci ñaar bi xam ne daanaka ñaari jëmm yu ñaari jëmm lañ waaye xel mi ñuy doxe ak yéene bi ñu am moom benn la donc kon jàpp naa ne ku toog ci place bi rek président Sonko mi tànn Diomaye juumul parce que dane ba mu koy tànn ci vidéo bu mu génne woon daane bu ngeen ko tànnee day mel ne maa fa nekk te man loolu gis naa ko ci discours bi nga xam ne président Diomaye def na ko foofu ca France discours bi bari na lu mu ca wax xëy na ci sport itam incité na ca ndax loolu ko fa yóbbu waaye itam waxaale na lu ama am solo ndax loolu exemple rek laay jël ci mooy bi muy wax ci racisme bi muy wax itam ndax ñi tuddee occidentaux wala tubaab yi sax de manière générale rek wala sax yeneen race yi rawatina race yu weex yi tubaab yi léeg-léeg mën na nekk itam naar yi dañoo am benn gis-gis ñaare ci der bu ñuul nit ku ñuul moom xeeb ñaare moom buñ ko waxee buñ ko xut noonu lañ koy xoole loolu moo indi racisme boo gis rek mooy fi mu ne diggante nit ku weex ak nit ku ñuul la mun naa nekk tubaab mun naa nekk naar nag donc loolu wan na leen ni nun kat xeetu valeur yooyu nga xamante ne da ngeen koy défendre yéen ci kaw waaye du lu ngeen gëm ci suuf dañ ko war a nag jëmmal léegi ñoo xam ne racisme amul place ci sport la tudd waaye amul place itam ci benn domaine donc kon xeebaate ci wàllu race amul place ci adduna bi bu ñu bëggee mu dox loolu kon lu am solo te fam ko doon waxee daanaka adduna bi yëpp fa teewoon ñuy sport ak ñu dul sport loolu lu am solo la beneen bi itam wax na leen ni suñu bëggee adduna bi itam jag danoo war a yamale nit ñi yamale réew yu mag yi ak yu réew yu ndaw yi ci décision yi ñuy jël buñ ko dee jël ci décision yoo xam ne mondial la parce que nga xam ne adduna bi dafa am ay kuréel yoo xam ne dañ koo bokk te réew yu ndaw yi ñaare duñu am accès ci organisation yooyu lu mel ne organisation des Nations Unies nga xam ne daanaka li ñuy doxal ci adduna bi juróomi réew yu mag rek ñi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoo am xaqul veto wala droit de veto daanaka ñoo ci ëpp solo ñoo ci ànd wala ñàkk caa ànd loolu mën a am nga xam ne réew yu ndaw yi ñoom bu boobaa day mel ne loolu moom mënuñu ko président Diomaye nag daal di leen di xool si bët ne leen li ñuy tuddee équité ak parité ci diggante continent yi ci ressources yi ni ñu koy xalaatee
politique yi nga xam ne mooy politique yu mag yi ci adduna bi buñ koy yëkkati moo xam ci santé la moo xam ci yeneen dañ cee war di bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy africains yi surtout ndax wala boog en tout cas continent yi nga xamante ñoom dañ leen di considérer comme continent yoo xam ne yu amul doole loolu lañ te ñaare loolu Afrique moo ciy jiitu donc loolu mu taxaw di ko wax lu am solo la donc kon jàpp naa ne discours la boo xam ne discours de vérité la waaye discours de courage président Diomaye Faye keroog bi mu taxawee di wax vraiment man damaa gis un homme courageux te courage boobu nag man pour man mi ngi ko jëlee en tout cas moom nit ki ci boppam xeebuma courage am mais yàgg a côtoyé nit ku courageux muy président Sonko gëm ay xalaatam gëm ay idéem loolu laa gëm ni moom vraiment même courage boobu yàgg gëm yàgg ànd ak président Sonko donte moom ko ku ko amoon la peut-être waaye ci la ko gën a yokke kon jàpp naa ne ñoom ñaar li ñu xalaat ci suñu digganteeg tubaab yi rawatina France li ci président Sonko xalaat te ba tey jii mu bindub texte di wax lu mel noonu président Diomaye lool rek la mënoon def bi mu demee ci jeu yooyu kon discours la daal boo xam ne wax dëgg yàlla discours boo ama am solo lu baree bari lañ ci mën a jàngat ndax li ci ëpp solo rek mooy ñun souveraineté bi ñuy wax arab naan ko as-siyaada ndax réew dafa am dañuy wax ne réew mu nekk sang maa ngi jéglu de vocal yi day xaw a gudd voilà kon sëñ Bamba waaw loolu nga laaj def naa ko ci audio bi jiitu sax mooy Macron mi ngi insister pour une visite officielle am waaye le fait que président bi dem na fi ñaari yoon yu jege nii jàpp naa ne visite officielle boobu mën naa yeexaat jàpp ma ne dana fa dem fan yi kon day mel ne yàlla sax daf noo dimbali ba boo moytuwul kon ñoom France sax boo moytuwul mën nañoo njëkk a ñëw def visite officielle au Sénégal ndax le fait que dem nañ fa ñaari yoon donte loolu yóbbuwoo ñu fa woon waaye gisante nañ et tout donc kon demaat fa moom une troisième fois loolu jàpp ma ne dana nekk ci fan yi loolu am na solo gis nga fi ñu jëm président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre président Sonko xam nañ ko te xam nañu sax léegi même bu fekkoon ne da nga bëgg a renouveler benn àndandoo muy partenariat bu yees ak France du avec Macron mi nga koy def parce que Macron jeexal na déjà moom contrôlé tul sax France daanaka parce que assemblée nationale ba daanaka majorité ratul moom daal daanaka France moom amatu fa dara kon moom mandaam jeex rek lay xaar kon kooku même bu fekkoon ne sax da ngaa bëgg a sos partenariat bu yees du avec président Macron mi nga koy defal xam naa loolu bokk na ci ñoom itam li nga xam ne xam nañ ko déjà kii day bëgg day dem balaa yàgg donc kon am na yoo xam ne sax jëratul nga di ko kii donte nag du tere ñu garder moom ni nga xam ne noonu la sunu partenaire doxee woon ak France boobaak léegi nga xam ne ñu bàyyi ko ci noonu ndax itam France moom historiquement yàlla dañoo boole c'est vrai que nag boole gi nu yàlla boole moom nun lim nu yàqal a ëpp lim nu defal na nu dara waaye lim nu yàqal da koo ëpp ndax loolu bu ñu ci bëggoon dellu ci histoire dana doy waar lool kon nag donte moom ànd nan mu yàqal nu lu ëpp itam ni nu yàlla boolee tax na ba xëy bàyyi ko dëgg-dëgg maanaam bàyyi ko mu jeex tàkk loola mun na am du yomb waaye nag mënees na koo bàyyi ndànk-ndànk mënees naa fexe itam ba en tout cas kuwam bi mu tegoon ci suñ loos wi moom mu lever ko te loolu la ko président Sonko waxoon il faut que la France lève kuddu bi nga xamante ne daf koo teg ci sunu kuu bi kuddu bi mu teg ci sunu loos wi muy conco gi mu teg ci sunu loos wi maanaam naj ñu kooku moom da koy teggi mbaanu teggil ko loolu rek nag ci la ñuy nekk moo tax man ma am ci ñoom yaakaar kon discours bi loolu rek lay wundu da leen di wax au delà de Macron moom saa yu génnee bu amee occasion da leen di wax rek liñ fiñ bëgg a dem loolu rek la ñuy jublu ci discours bi ci topp nag man discours bi dama cee am mbégte loolu defe naa ne africain yëpp même opposition bi sax dañ ko waroon a magnifier parce que wax dëgg yàlla un président aussi jeune que président Diomaye teewandoo fa ba pare yi bokk ci réew mi nga jiite yow bokkul ci réew yu mag yi du économique du wàllu démographie nga tasee presque bu dul
centaine de présidents itam mun nga wax ni dizaine de présidents teew nañ ci JO yi discours moom bu doon def ñu bari teew ko ci àdduna bi donc mu am audace wax ko avec clarté maanaam moo yim doon utiliser rek man nga wax ne wax dëgg yàlla du français bu jafe ñëpp ko mën a comprendre même ñi nga xam ne sax xëy na nekk nañ fa nekk yeneen nationalité duñ dégguñ français sax waroon naa mën a leer ci ñoom wax ko avec clarté waaye wax ko avec méthode maanaam lu nekk rek bu cay wax da ngay naan kii dafa peeg loolu ba ci sport bi sax bu ciy wax da nga naan kii sportif bu mag la ba indi terme yoo xam ne ci wàllu jeu yi sax mooy terme yi nga xam ne loolu dalay won kii mbir mu muy dem maanaam la aju ca loola nam koy jànge nam koy liire waaye technicien yu ko wër itam waaye maanaam ay technicien sax mën nañ laa wër waaye yow sax tayel tax na bu ñu la joxee documents yi doo ko jàng mais président Sonko président Diomaye su defee discours ba pare moom ak président Sonko la lool te loolu man ci président Sonko laa ko njëkk a jànge données yi muy am ci mbir mi bu koy tiim di ko wax da nga naan kii vraiment jàng na mbir mi ci loo xam ne loola sax du nekk domaine am mais ginnaaw président moom ay technicien dañ lay wër ci wàll wu nekk mais buñ la wëree itam buñ la indilee document ay document lañ lay jox waaye duñ la ñëw di la ko sax yow yaa koy jàngal sa bopp donc loolu da lay won sérieux bi nga xamante ni ñi nekk ci kaw actuellement jox nañ ko sérieux ci li ñuy def bu fekkee ne xam nga dara ci ni ñuy yore réew kooku discours bi keroog wane na ne maanaam nit ñi niñ koy bàyyee xel buy wax da ngay xam ni kii vraiment li muy wax lu mu xam la benn li muy wax lu mu maîtriser la waaye mu defee ko ci méthode boo xam ne bu leer naññi la donc loolu moom moo tax ma ne même opposition bi sax wax dëgg yàlla jàpp naa ne discours bu mel noonu dañ ko waroon rafetlu malheureusement Sénégal moom seen opposition ñoom noonu lañ ko bindee xàmmeewuñ temps boo xam ne dañoo war a àndandoo yépp xam ne lii mi ngi mel ne équipe nationale bu doon fubali ñëpp faral ko président buy génn itam bu xasee falu ba nekk président jàpp naa ne am na fu muy dem foofu moom waratuñ caa xool opposition waratuñ caa xool parti au pouvoir dañu war a xool ne kii dafa représenté Sénégal donc su fa defee lu rafet Sénégal la ko defal mais su fa defoon leneen it Sénégal la ko defal donc yu mel noonu jàpp naa ne opposition bi vraiment war nañ ci mën a bàyyiwaat xel bu aajee ñu rafet lu yéen ñu rafet ku du leen waaye donte sax nag wax dëgg yàlla ñii fi nekk ñoom tudde seen bopp ay opposition moom dinaa ñëw ci ñoom ndax ci actualité la danaa ñëwaat ci ñoom ci kanam. waaw sëñ Abou Mouhamed ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di la jaar xam naa bi ngay posé question bi dafa fekk may def vocal waaye mel na ne sa question bi lu ci bari indaale naa ko ci vocal boobu waaye li nga mujj a wax maa ngi koy wax ci sama vocal mujj nii discours bi même bu fekkee ne xamuloo Sénégal wala joxoo ko woon yenn place bi vraiment discours keroog ba man bi ma xoolee assistance bi suy wax ni nga xam ne ñenn ñu dend ñi ngi déyanti ci seen biir vraiment ak wax ji ni mu leeree da ngay xam ne kii wax ji mi ngi leen doon dugg daal vraiment te dëgg yi mu leen doon wax itam da ngay gis ñoo xam ne vraiment neexul mais accepté nañ ko parce que xam nañ ne dëgg la donc kon man courage boobu laa doon wax ak ñime googu dafa am solo ci président boo xam ne jeune la 44 ans la am donc tubaab yi daal loo déggee soo bëggee dégg dëgg ñoom xam nañ ne Afrique gii moom du wan gawoon nga xam ne da ngay ñëw rek di leen nax ndax ñoom loolu lañ gëm vraiment africains yi duñ daanaka duñ nit yi dara bu fi nit ku am xel jàll ñëwee nekkee sax dañ lay jël yóbbu leen ci seen i liggéeyukaay moo xam su dee da ngaa jàng ba ñu gis ne yow mii moom sa xam-xam bii ëpp na daanaka dañ lay ëppale ngay nekk Afrique di fi jàngale bu dee professeur la wala bu dee pàcc nga di fi faje loolu dañ la daan jël fay la sax xaalis bu ëpp ginnaaw ay réew yu sous-développé lañ itam ak nit ñeeg nit ñi xaw a bëggee xaalis ak yooyu effectivement loolu da daan indi fuite de mémoire bu doy waar maanaam nit ñi di jógee ñi nga xam ne dañ fee baax yépp tubaab bi dinañ jël dinañ récupérer loolu nag jàpp naa ne war naa mën a wàññeeku surtout accession wu président Diomaye bii ci pouvoir bi war naa jàngal nit ñi lu bari maanaam war naa jàngal nit ñi ne nit ñi suñu amee ay compétence suñu amee ay principe di ko xeex président Sonko sax mooy wane loolu am xam-xam bu ñu war a mën a indi ci réew bi dañoo war a am courage am fit ñëw jàmmaarloom ñi fi nekk su dee politique la ñu dugg ci politique bi ba mën a àgg ci station yi nga xam ne ci la ñuy décider bu fekkee bëgg na ñëw liggéeyal réew mi ñu liggéeyal fi réew mi waaye mënuloo bu la réew jàngalee ba nga toll fenn fi ndax
ba ngay dem foofu moom ñaare ginnaaw bac rek nga fu mën dem donc defe naa ne looloo gën a yàgg li ngay jàngaat ginnaaw bac donc ku soog a mën a dem ci yeneen université yooyu donc boo fa amee xam-xam bu baree bare itam da nga war a bàyyi xel fi nga jóge nga xam ne xaalisu kese rek buru la fàttiyee loolu nag ñi ngi sant yàlla bi ma dégloo benn émission Serigne Gueye Diop doon ko def tey ñi mu doon lim ci ñoo xam ne dañ leen jële bitim réew ñu dellu si di liggéeyal seen réew te xëy na sax poste yi ñu leen di teg noonu wax dëgg yàlla lañ nekkoon gën na koo kawe am na ci koo xam ne mi ngi wax ne kooku technicien bu kawe la woon ci wàllu OMS wala organisation mondiale de la santé defe naa nañ ci cabinet la nekk lu mel noonu nag ñu delloo si ñooñu nga xam ne ay borom bi bopp lañ ñu mën a liggéeyal réew mi defe naa ne ñëpp a ko war a def donte ñi fi nekk itam bari na ci ñoo xam ne ay nit yu am solo lañ waaye réew moom ñëpp a koy tabax ñi fi nekk ak ñi nekk bitim réew te am solo ñëpp dañ leen war a jaxal boole kon sëñ Mohamed jàpp naa ne discours bi moom lool rek la wax naa ci kaw itam ne tubaab moom naka jekk ni mu lay ci bu ñuy def protocole donte am na nu mu demee waaye ñoom dañuy dagg protocole bi ñoo koy tay léeg-léeg di la def yoo xam ne bokkul ci protocole di leen lëngët sooy toog ñu fexe ba nga njëkk laa toog ñu mel ne yooyu yëpp dañ koy def di jublu te loolu ñoom xam nañ ko ay symbole lay doon ci ñoom waaye li wolof naan bukki ni mu la gisee wala pardon ci baat bi ñiy ëw ni mu la gisalee rek udinam ni mu la gisalee ëwale moo ca nekk naa nag président Diomaye Faye fulla jëm woon Macron ba ñemewul yenn yi loolu fulla la rek ñi daan jiitu dama jàpp ne dañ ko daawul woon fulla yooyu kon xam naa bu may julli après ma ñëw ci yeneen actualité yi nag defe naa ne discours bi moom wax naa ci lu bëri leen li ci topp nag mooy visite bi ci boppam moom ni ko Sénégal yi gisee Sénégal yi ëpp man jàpp naa ne rafetlu nañ ko ndax fulla jooju may waxee nga xam ne wane nañ ko bu dee nag presse bi ak opposition bi te opposition bi sax mënees na ci dugal presse bi léegi ndax une bonne partie ci presse bi moom day mel ne léegi dañuy opposé wu te day mel ne ndëbbatuñ ko nag ndax yow bu fekkee ne lu baax doo ko fësal te bu dee lu bon nga sawar ci wala yow bu dee loo jàppee lu bon bopp nga sawar ci ndax jàpp naa ne lu bon moom amagu fi te lu baax moom am na yu ma jàpp ne yu baax la donte nangul nañ nag ñeneen ñi itam ginnaaw ñoom lu bon lañ ko bëgg a tuddee ñoo xam waaye li ma jàpp li ëpp ci sénégalais yi loolu lañ jàpp en tout cas pouvoir bi bu bees bi fi nekk amagun fi ñetti weer ak tuuti jàpp naa ne def nañ ay acte fort nga xam ne acte yi xëy na même boo ko jàppewut noonu itam jëmmi yéene ji rek manees naa am yaakaar ni ñu bëgg a defar lañ bokk na ci wàññi gi ñu wàññi njëg yi te loolu kenn laam-laameewu ko waaye yemuñu ci wàññi gi waaye mu am suivi itam ñu leen di topp nit ñi ndax turu wàññi moom daan na am waaye boutique yi daanaka daawuñ ko def léegi nag suivi boobu nga am nga xam ne yow boo nekkee ci koñ sax ki lay jaay bu la naree jaay lu ëpp mën nga koo dénoncer loola daal di saafaraw loolu moom daawut am leneen leen mbay mi ci boppam nga xam ne man mi wax dëgg yàlla ci dëkku mbay laa dëkk ñëpp moom en tout cas wala boog fee ma féete muy Kajoor ñu bari moom d'accord nañu ne ren niw jiwu amee engrais amee ko loolu moom c'est une première loolu defe naa ne kon presse bi bu dee daa bëgg na wax ci lu rafet loola war a na cee wax ak yeneen yoo xamante ne du ay yuñ def la ci jëmm waaye lu symbolique la loo xamante ne luñ war a mën a gis la lu bari ànd ak loolu ñoom waxuñu ci lool waaye ñi ngi wax ci lu mel ne ab saak bu première dame yor en tout cas wala soxna si njiitu réew mi ak ay dàllam yum sol ak xeet yu mel noonu daal nga xam ne ay accessoire la ñuy wax ci nit nga xam ne lu nit di donte loolu nag xëy na jërut minimiser ginnaaw ñoom ñu ngi ciy wax mat naa bàyyi xel su fekkee ne am na lenn laal loo xam ne luñ mën a defar la ñoom ba ñun surtout bu dee nun luñ daan xasi nit loola luñ ko mën a moytandiku moo gën waaye jàpp naa ne ñoom seen tolluwaay ku bëgg a laajum réew moom waroo attardé wu ci ay saag bu nit yor ak wala bu mu yorut rawatina ku mel ne Bougane moom nga xam ne
moom ndeysaan fi mu toll ni dama jàpp ni mbokkam ci boppam dañ ko war a woo ci brok ne ko sëñ bi da ngay dem xoolaat ñi nga xam ne ñoo fi daan opposé wu nan lañ daan def waaye du nii mu ko bëgg a jàppe te itam opposé baax na waaye nga fexe ba am base politique lu baax la te base politique bi nga bañ koo teg ci am naa mouvement rek yow fa nga nekk doo fa génn sab xaalis nga yor rek xale bu góor bu la woone la maa la nekkal fii nga di ko joxub xaalis jàpp ne yor nga parti loolu defe naa ne du opposition parti Pastef de ba mu ci tolloo nga xam ne Macky Sall moom booba demoon na ba am sax ñaari at nga xam ne 2014 te falu na 2012 bañ ñëwee di opposé wu c'est vrai que président Sonko buñ génnee daan na dénoncé waaye da doon dem ci télé yi nag ñu koy invité muy wax xam-xam bu leer nit ñi kii di wax de ñu koy dalal jàpp naa ne borom bopp la man de bokk naa ci ñi ko njëkk a seetlu ci bi ko Tunkara daan dalal ak sama morom yu baree bari waaye boobaat xam-xam la doon wax nga xam ne man booba politique sax ñuruma noonu waaye dinaa seetaan émission yi di seetaan télé ñu koy dalal léeg-léeg Pape Alé léeg-léeg Tunkara waaye su ko dadalee bu waxee ba pare da ngay xam ne wax dëgg yàlla kii doon wax borom xam-xam la ci loolu la nekk ci loolu ba am benn sympathie bu barax bu xaw a yaatu fekk taxawaloon na parteem mu commencé nag jaay kartam di dajalay nit noonu la ameew nit mais jékki-jékkiwul di xarab rek di dem nit ñi fekk si ko ndax nit ñi boromi xel lañ du ñoom da ngay ñëw di wax say wax rek ñu lay topp kon opposition bi jàpp naa ni muy Bougane ginnaaw moo ci xaw a gën a réew làmmiñ fan yi ak Thierno Bocoum ñooñ defe naa ne war nañoo jéem a jubbanti daal seen toogaay bu ñu bëggee am ci politique lu am solo ndax ñoom jàpp naa ne sax bu opposition bi bu doon réew mi normal nañ wax dëgg yàlla ñoom waruñoo opposé wu ñoom dañoo war a toog te ni cell ndax li ko waral mooy ñoom dañoo raté le train de l'histoire réew mi ñeenti weer ci ginnaaw dafa tolloon ci tournant bu décisif boo xam ne man dama jàpp ni bu yàlla dogalutoon lii musibaayam maanaam ñii fi nekk bu ñu continuer woon yor pouvoir bi moom mooy Sénégal yàqu na yaxet ndax li ñu fi génneegul ñeen ak yàq la goo xam ne ñi ngi ci wan lii ku ci dolli dara jàpp naa ne musiba am kon nag alhamdulilah bi leen fi yàlla jëlee waaye li mu bëgg a wax mooy ñoom li tax ñu war a noppi ñoom ñaar ñooñu muy kenn ki moom bi nga xamee ne toll nañ ci changer te moom mu daan wax ne changement rek la bëgg anti système la bi ñu tollee ci war fee jëlee Macky Sall moom dafa neutre maanaam dana yoonam nekku ci maanaam dafa yemale woon Macky Sall continuer ak bàyyi ginnaaw moom daal nekkut candidat moom yoonam nekkatu ci une personne nag bu égoïste bu mel noonu kooku jàpp naa ne moom wax dëgg yàlla réew mi moom bu doon yàqul waratu cee wax parce que moom wane na ne réew mi ñoru ko boppam a ko ñor égo boppam a ko ñor kon Bougane jàpp naa ne li naan noppee ko war daal noppee ko war bu dee Thierno Bocoum it daanaka lu mel noonu la rek noppee ko war amul fenn fu mu feeñ ci élection bii jàll féete fii wala mu féete fee kon ñoom déjà nit ku gëmul say idée ndax même boo àndut ak Bassirou Diomaye Faye àndal ak kenn ci yeneen candidat yi fi nekkoon Bougane kon gëmul ay idéem ku gëmul ay idée nag mënoo jiiteem réew kon moom dañoo war a dimbali. jërëjëf sëñ Abou Mohamed ñu ngi lay ziar bu baax waaw li nga wax am na solo waaw loolu point la bu ma jàppoon ci discours bi dama ko xaw a fàtte bi may kii mooy wax na ci effectivement loolu nga xamante ne mooy li ñuy tuddee xëy na ñoom ci seeni terme ay paradis fiscaux wala évasion fiscale nga xam ne fii day am ñuy jéem a rëcc ci fisc bi di ko yóbbu feneen wala seen entreprise yi nekk fii ñu leen defal ay exonération maanaam di leen di baal lu ñu war a fay réew mi ci loo xam ne ñaare buñ ko teg fenn te ñaare seen réew yooyu di ko xam di ca nopp loolu doon na ko dénoncer muy lu am solo loolu effectivement am fayda ju mu am fayda ak wane ne ñun daal pare nañ pour li nga xam ne ñun ñoo ko moom ñu pare pour dunde loolu bu ngeen ñu bàyyee suñu bopp daal suñuy ressources ñu utiliser ko ni ñu ko war a utiliser jàpp nañ ne soxlaatuñ ngeen ñuy baari bor soxlaatuñ ñuy taxaw ci seen kanam it di yalwaan loolu lu am solo la ndax ñi fi nekkoon moom buñ masaan daje ci ndaje mu mel ne xam ngeen ne gis ngeen Macky Sall yéen a ngi fàttaliku bi mu fi demee sommet G20 bi mu fi demoon di yalwaan ay beleek yooyu loolu la fa nekkee woon kon moom bu demee ne leen
nun xeetu yalwaan googu li am rek mooy li nu am li nu moom te muy nekk ci suñ réew yi nañ ciy jot niñ ci war a jote yéen itam lépp loo xamante ne lu nit doon sàcc di ko indi foofu fexe leen ba yooyu moom ngeen bàyyi ko loolu moom la doon wax ci wàllu fisc bi tamit lu am solo. Sëñ Abou Mohamed ñu ngi lay ziare waat encore ci wàllu conseil supérieur de la magistrature bi président moom jëlagu ci décision ci d'après niñ déggee ni mu waxee mooy dafa wax ni mën naa dem waaye mën naa toog te itam ñaar yëpp la yemale maanaam mu dem ak mu toog ndax ñu bari ci nit ñi xëy na ci surtout bi ñu waxtaanee justice bi ak nuñ koy defarewaat am nañu gis ne daa war a génn magistrat yi ci boppam nag ñu ci bari wala ñoom ñëpp sax gis ne daa war a toog man ma jàpp ne moom président daf faa war a toog ndax dama jàpp ne gépp kuréel gu ne ci réew mi président moo la war a féete kaw te itam la ngay def man jàpp naa ne war na caa mën a bàyyi di xel maanaam ni ca biir bay xam lay xew bu nekku ca biir nag ay mbir mën naa xew yoo xam ne mën nga koo sori te itam réew du caaxaan ndax li ñuy wax lay wiñ teg rek ne moo war a tax mu jóge fa mooy indépendance de la des magistrats man jàpp naa ne loolu moom ñaar yëpp a ci am bu fa toogee ñu bëgg a indépendant dinañ indépendant bu fa toogee bëgguñoo indépendant duñu indépendant ndax ginnaaw yow pouvoir nga yor boo xam ne pouvoir judiciaire la tudd kay yor pouvoir exécutif ma ngay doxali mbiram yow pouvoir bi nga yor nga ñàkk fayda ki yor pouvoir ñëw di la dicter ci sa biir pouvoir loo war a def jàpp naa ne du ñëpp a koy nangu kon te li lay won ne indépendance mën naa am mu bare mu néew ci jamonoy Macky Sall am na juge yu indépendant yoo xam ne lañ bëggoon a def nañ ko ci ay décision de justice suñ joxe mën nañoo fàttaliku le juge Sabassy Faye ak beneen juge bi nekkoon Dakar Thioune donc yooyu ay exemple la yoo xam ne indépendance mën naa am te fekk président bi mi ngi ci biir conseil supérieur de la magistrature man de damaa jàpp ne président moom daa war a toog ndax moom mooy njiit gi nga xamante ne dara war a koo ump ci benn mbir rawatina kuréel gu amee noonu solo kuréel gu kawee noonu nga xamante ne mën nañ faa tënk mbir yoo xam ne mën naa wëlbatiku contre état bi jàpp naa ne loola moom daf caa war a nekk di yëg lay xew ndax mooy tëndiku li ñuy tuddee nag la république des juges te mooy juges yu am doole lool yoo xam ne nag mën nañ dem ba sax léeg-léeg di tënk doxinu réew mi loola itam day doy waar kon man sama gis-gis mooy le président doit être là-bas dafa war a nekk foofu ci biir conseil bi jërëjëf